la leen sénégalais yi woon ba tax na ngeen di jàllale élément bu ni mel yéen da ngeen jàppe ne ñun ci jamono US ci lañ toll élément bi ngeen jàllale ci Karim Wade deepfake la c'est de l'intelligence artificielle benn scientifique français bu ñu naan Yann LeCun moo ko développé en 1989 léegi nag Google ci boppam am na ay scientifique yoo xam ne ñu ngi ciy def lu extraordinaire dafa mel ni man maay wax fekk du man maay wax regardez bien les gestes de Karim Wade épaules yi yëngatuwul xef yi yëngatuwul gémmiñ gi dafay ŋaang di ñëpp c'est automatique c'est pas Karim Wade qui parle allez regarder encore une fois de plus la vidéo gis ngeen système bi ak lépp lu ànd ak moom instant minute dañoo jëfoo te yàggatul ñaari weer moo ci des dañ leen di bale comme xaj sànni leen ca biti réew mi le soir du 24 février di ngeen xam ne Ousmane Sonko lañ koy dénk mooy borom bu leen neexee ak bu leen naqaree def leen lu leen neex yàggatul ñaari weer ci des vous allez comprendre. voilà 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal kon nag gis nañ vidéo bi nga xam ne ni mu ngi ci internet bi mu ngi ci réseaux sociaux yi nekk ci plateforme yi yëpp rek àdduna bi foofu la toll voilà indil nañu vidéo boo xam daal commentaire yi bari na ci ñi ko gëm ñii gëm nañ ko ñii gëmuñu ko muy Karim Wade nag yaakaar naa ni gars yëpp dañ ko doon xaar voilà léegi nag lan moo waral jëmmi vidéo bi lu tax ñu génne ko ci moment bii ñu toll nii voilà Karim Wade moom mooy kan Karim Wade doomu président la woon Karim Wade jóge na fi gëjoon na fi bu yàgg ci ay at yu bëree kenn déggu ko kenn gisu ko waaw voilà ñu jub nag élection 2024 léegi nag ñu génneel ñu benn vidéo boo xam ne voilà ñi nga xam ne nag dañuy gëstu te ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu montage di gëstu tamit ci wàllu xam nga ay parole ak ya ci aju wala ak ay ses ak yooyu noonu voilà vidéo bi nag ñu bëree bu ñu defee suñu constaté yaakaar naa ne ñu ëpp ñu ko weddi moo ëpp ñu ko gëm ñu ko weddi moo ëpp ñi ko gëm voilà parce que vidéo bi yaakaar naa ne am na ñoo xam ne moom yii duñ ci sax commentaire duñ ci nekk sax di sonal seen bopp ak yooyu noonu waaye nag comme moom nit ñi moom kenn ku nekk li ngay jëm kenn ku nekk ni nga ko gisee voilà mais boo xoolee jëmmi vidéo bi ñu bëree am na ñoo xam ne moom voilà décorté nañ ko xool nañ ko ci côté yëpp ndax fi mu taxaw ñaari logo ngi foofu noonu benn logo bi nekk ci taabal bi foofu am na lu ñu fi nëbb lañ wax foofu am na lu fi nekkoon am loo xam ne voilà boo xoolee ni ñu tegee logo bi sax ci kawam da nga xam ne des na sax am na lu des foofu noonu lañ wax ñi nga xam ne nag gëstu nañ te xool nañ bu baax a baax vidéo bi dee ci côté parole bi wala ci côté jëmm ji maanaam bopp bi deful benn ses boo xam ne bopp bi benn côté rek la nekkee amul benn ses boo xam ne ni mu ngi koy def loolu daal gémmañ gi voilà gémmañ gi képp voilà te loolu yaakaar naa ne xale yi mujjee judd di def ay montage sax mën nañ ko waa defar audio dugal maanaam defar benn genre nit bu mel nii daal wala ci dessin animé yi nga jël audio bi dugal voilà dessin animé di wax mu mel ni dessin animé bi yooyu wax te fekk voilà mu ngo nga xam ni maanaam daal gis ngeen ko voilà Karim nag wax dëgg yàlla xam nga Sénégal am na ñoo xam dañoo xeex fayit sonn ñu daj lu nekk voilà seeni gars yi daj lu nekk ñu nekk ci réew mi muy métti ñu ne ci réew mi muy naqari muy neex ñu ne ci réew mi am koo xam ne moom ma nga fële na la ca Qatar xam naa ne bu fekkee yàlla de mën na lu ne waaye bu fekkee moom moo mën a nekk ca Qatar gars yi nekk fii nii di ko liggéeyal liggéey na nday dëgg de moom voilà kon daal liggéey na nday wi moom wax dëgg yàlla parce que tamit wax dëgg yàlla xoolal nañ koy analyser bu baax ci xel voilà nit koo xam wax dëgg yàlla xanaa doon ma sama papa rek moo nekkoon président mais sa papa bu nekkee président tamit da nga def effort xanaa voilà da nga def effort boo xam danañ xam ne yow mi sax réew mi itteel la mais daal sa waay man daal Sénégal xanaa nag wax dëgg yàlla dofewul noonu bàyyi fi ñi nga xam ne seen lépp a ngi fi Sénégal jaral leen ñu nekk ci réew mi voilà en plus tamit Sénégal daal dofewul noonu voilà affaire vidéo yi nag moom gis nañ ay chaînes yu bari yu ko reprendre tegaat ko yooyu noonu mais xëy na ñoom am na luñ ci wut ak yooyu noonu waaye daal lii daal sa waay moom suufee na fii adduna bi toll fi technologie toll ak nit ñi ak yeewu gi ñu yeewu lii moom suufee na ci lool te ku nekk xam ne ni lii moom fi mu toll nii dafay door a ñëw ci Afrique mais yàgg na voilà yaakaar naa ne européens yi surtout nag influenceurs yi voilà dañ leen di def lu mel nii quoi gis nga yaakaar naa ne président Gabon bi defoon nañ ko tamit yaakaar naa président France bi voilà tey ñu ngi nii defaat ko Karim Wade voilà ñi gëm nag gëm nañ waaye ñi xam dëgg vidéo ak ay montage am ak ya ci aju yëpp ñooñu moom duñ ko mës a gëm te duñ ko gëm ba faaw voilà am na luñ ci namm nag voilà mais Sénégal daal ñu xam ni dëgg yàlla moom bari na ñoo xam moom dañ nañ ci ak réer daal voilà loolu moom bay ba ngeen xam ko bu baax a baax kon Karim Wade gi noonu dinañ ci ñëwaat
94 Walf Sénégal lii la leen indil.